أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñuy suivre seen bi di télé Dialibatoul International ñu ngi leen di nuyu di jiital suñu nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi kàttanal ko dëgëral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam mbokk yi ñu ngi seen jotaay dunduk sëriñ bi ñu koy amal si weer wu tedd bi muy weeru safar di leen si ndokkeel bu baax a baax ñu dalal si nag ak waxtaankat yaakaar naa ne koo xam ne kenn dootu ko présenté muy sëriñ Djily Ba xam naa ni dina am yeneen intervenant ak jànkat dañ koy jox seen Djily mu nuyoo bu nuyoo ba pare ñu doog a dem si suñu beneen invité kon sëriñ Abdou Khadir ñu lay nuyu bu baax. jërëjëf noo ngi lay fay bu baax di sant yàlla bu baax ci liggéeyub Serigne Touba bii ngeen nu boole tàmbale sunuy kàddu ci ñaanal kilifa ak yoon wi Cheikh Mountakha yàlla may ko wér te mottali ay naalam amiin defal ko yéen njabootu Serigne bi ma àndal yëpp ak dong yëpp di ci jagleel ziyaar ak nuyoo sunu wayjur sunu maam Serigne Amsa Mbacké mi di rafetlu bu baax jotaayoo gi ñu jotaay ak sunu mbokki taalibe yi sëñ Mor Sourang ak sunu mbokkum taalibe mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi jërëjëf sëriñ Djily di béggaat bu baax si jotaay bi ñu jotaay ak yow di fi yàlla ñu ngi siy sant bu baax xam naa ñu am intervenant sëriñ Mor Sourang ñu ngi lay nuyu bu baax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëñ Abdou Lahad ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan télé Dialibatoul International TDI di am mbégte lool ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ci dunduk Serigne Touba di waxtaanee ay jaar-jaaram ak ay mbiram ci weeru tedd wi di weeru safar ñu ci waajal bis bu rëy muy bisub lislaam di bisub yoonu murit di bisub umma bi yëpp waaye maa ngi nuyu baax suma naataango bi ma feggool muy Serigne Abdou Khadir Ba ak Serigne bi nga xam ne Serigne Wade mi nga xam ne mooy ñuy bégal ci njàngum xasida mi kon noo ngi fas yéene dugg ci jotaay bi rek incha allah jërëjëf sëriñ Mor si nuyoo wam solo woowu ñuy bëggaat baax di ànd ak yow tamit si jotaay bi di nuyu sëñ Bassirou Wade moom jógee ba Thiès ñu ngi lay nuyu di la wax dalal jàmm si plateau bi. waaw ñu ngi lay fay sa Abdou Lahad di la jox sa wàccuwaay di ziar suñu kilifa yi nga xamante ne ni ñoom lañu bokkal jotaay bi yëpp waaye di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di xalifa bépp murit di ñaan suñu borom naal yi nga xamante ne ni naal na koo liggéeyal maamam ju tedd jooju Seexuna Seex Ahmadu Bamba suñu borom defal ko ci lii kaay ak njortam. amiin amiin jërë ngeen jëf kon xam naa ni bala ñoo xuus si waxtaan bi rek dañuy tijjee jotaay bi si ay baytu xasaayit kon ñu jox sëñ Bassirou mu tijji ñu jotaay bi si xasaayit bu noppee ñu doog a dugg si waxtaan bi kon sëñ Bassirou bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahi irrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman haza jazaa'ul ihsani lil xuddaami alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu bil xayri wal mafaazi alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu bil xayri wal mafaazi alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu bil xayri wal mafaazi wa salawaatu ala taami wa aalihi wa sahbihi al quddaami haaza wa inni al yawma zu ridaa'i
وذو محبة هؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجائز الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله وصحبه والحمد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والmuslimaat yaa xafuur yaa muhiin. macha allah jërëjëf sëriñ Basiru ci njàng moom solo moom ñaan suñu borom wéral baat bi du fi yàlla ba lépp loo ko bëgg a liggéeyal ci xasaay di nga des lu kawe sa njort. ñu ngi santaat bu baax si jotaay bi kon xam naa dañu dugg si waxtaan bi rek ñu fàttali gars yi nga xam ni mooy partie bu njëkk bi nga xam ne moom leen war a waxtaan askanu sëriñ bi ak feeñam jamono si zahir xam naa ne kon dañuy jox suñ Abdou Khadir rek mu daal si ñëw si nga xam ne mooy partie une bi bu noppee ñu doog a jox suñ Mor kon si Abdou Khadir bismillah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad kon ngir ñëw ci loolu dees na ko lay taayale ba ca njëkk mooy xam ne fàttali yu mel nii daa bokk ci li ñuy dimbale ci li ñuy dund ci sëriñ bi mooy li nga xam ne yàlla na as néew ñu mën koo xam ci sëñ bi dina tax nga mën ko cee xam doonte sëñ bi moom ku kenn mënta xam la waaye nag am na lu mënta ñàkk loo xam ne boo xamee jaar-jaaram dina la ci dimbale ba nga mën a dimbaliku ci moom muy koo xam ne nag ni sunu boroom nammee xettali jaam ñi nga xam ne yàlla bi muy bindee jaam ñi daf leen a bind ngir ñu jaamu ko ba noppi nag mu xettali leen ci ñoo xam ne ñoo leen di gide ñoo leen di gindi ci jaamu googu loolu moo fi indi woon yonent yeeg gaa yu baax yi fi nekkoon bi mu defee ba mission prophétie ci la soppi méthode di indi ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee mujaddid aqtaab awliya ak ñu ni mel sëriñ bi nag di kenn koo xam ne moom ci tànnee fi sunu borom yooyu kenn la ci moom kenn la ci ñoom di ko sunu borom tànnin woo xam ne jafe na lool nga gis ko ci ña ko jiitu sunu borom jox ko dund goo xam ne it moo tax émission bi tudd noonu dunduk sëriñ bi du hasard ndax sëriñ bi daa am dund goo xam ne lu spécial la lu ko yàlla defal loo xam ne kenn fekk ko ca xustu xayaatan laa turaali xayri kon dund na dund goo xam ne mësee su ko gis te dee su ko gisaat ndax loolu dafa bokk ci privilège yi nga xam ne yàllaa ko defal yonent bi dunduk sëñ Tuubaa privilège la ci yonent bi yu ko yàlla defal moo tax sëñ bi teg ca ne mu'jizatan baanat li usni xayri kon loolu mooy dunduk sëriñ bi mu mel ne nag ni ko sunu borom di baaxoo di defee ci nga jël exemple ci yonent yi rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla day def lu tolloog yow ba nga mën koo miin ba mën a jariñu ci moom su boobaa loolu it noonu rek la dunduk sëriñ bi demee mooy askan wi mu bokk d'abord di askan wu baax woo xam ne boo xoolee Irwa un Nadim bi nga xam ne lu ëpp ci lay sukkandiku ci dunduk sëñ bi sëñ Mat Lamin leeral na ci askanu Mbàkkeeg bu soobe fa ñu bàyyi ko mooy ca Mauritanie ca giir gu ñuy wax alu moodi nalla ba ñuy àgg Fuuta diggante Mbumba ak Gollere ba ñuy ñëw Jolof nga xam ne xëy na seen cosaan li mujj rek mën nga ne mooy Jolof lu jiitu Bawal di am kon ñoom mën nga ne seeni jaar-jaar foofu lañ ci seenu askan nag mu am ci ku am solo ku ñuy wax maam maaram nga xam ne maam maaram moomu moo jur maam Balla mi jur maam Mor Anta Sali mi way juru Cheikhul Khadim maam maaram nag am rôle bu am solo bu mu doon joué ci l'islam ji amit rôle bu am solo bu mu doon joué ci xam-xam ba
ci yu mel noonu moo ko indi Bawal nga xam ne mbàkke yi ak mbusoobe yi ak seeni bokk Bawal du seen cosaan Bawal ay circonstances moo leen fa indi ci maamaati sëriñ bi koo xam ne moo am tànki jàmm yu mu doon dox ci diggante sëriñ si ak ceddo yi ba yàlla dogalee mu am ca ndam buur bu ñuy wax Amari Ngoone Ndeela fàkkal ko foofu barab bu yaatu boo xam ne maam maaram dafa dëkkal kenn ci ak njabootam ci ay doomam ba tey jii moo waral mbàkke yi ak mbusoobe yeeg ñu mel ne ña ñu bokkal féete foofu ci Bawal kon loolu leen fa indi Bawal googu nag ak xew-xew boobu ak sanc googu ko maam maaram sanc dafa mel ne li yàlla nar foofu la ko nare nga xam ne kon sëriñ bi ak feeñam jamono foofu la ko defee moom sëriñ Tuuba Mbàkke Bawal googu nga xam ne maam maaram moomu di maamam moo ko sancoon foofu la sëriñ Tuuba ganee jamono ci atum 1853 li tax ñu jàpp ne 1853 mooy gën a dëppoo tamit boo xoolee ci téere bu ñuy wax alminahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya am na fu sëriñ bi leeralee di wane ne ak dundam mi ngi tolloog suuratu zumar te buñ xoolee maanaam nombre de versets yi maanaam aaya yi xëy na du sorek dëgg-dëgg ni ñu taarixalee gën ak àdduna sëñ bi nga xam ne du sori kon 1853 gën jëm 1854 te mag ñi buñ koy misaal dañ naan la dikkuk Cheikh Omar am na lël buñ ciy joxe di wane ne kon période boobu la kon boo ko doon natt ci ati jullit mooy li nga xam ne kenn ci borom xam-xam yi alxaaji Ousmane Attaliri yu taarixaloon na ko dane woon xad walidal xadimu man xad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa nga xam ne moom day wane ne 1270 wala 72 ci la sëriñ bu mag bi feeñ jamono kon loolu mënees na koo tënk ci ak gane àddunaam bi mu ganee àdduna it mu gane àdduna ci ñaar ñoo xam ne ni ma ko waxee léegi ñaar ñu baax lañ bokk ci saalixoon yi muy sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne bokkoon na ci borom xam-xam yi gën a mag ci àdduna rawatina ci réewum Sénégal yoroon barab boo xam ne mën nga ne université la woon boo xam ne mag ñu bari ci réew mi fa lañ génne sëñ Mor moomu nekkoon nitug yàlla nekkoon ku jaamukatug yàlla bu mag nekkoon sëñ daara bu mag nekkoon ku daan jàngale kon kooku mooy way juram wu góor moom sëriñ bu mag bi sëñ Mor moomu it daanaka mën nga ne ci la lu bari ci formation sëriñ bi fa la tàmbale waaye yemut ci sëñ Mor rek ba ci way juróom wu jigéen it way juróom wu jigéen mi nga xam ne mooy soxna jaaratullahi Mariama Buso turam dëgg mooy Mariamu mooy aw turam dëgg moom it man nga ne rek fi sëriñ bi cosaanoo ñoo bokk cosaan ñoom ñaar ndax soxna jaara doomi sëriñ Mouhamadou Buso la mooy sëñ Busoobe di doomi Matabara ba cosaan li niñ ko waxee nga xam ne dañ naan ñoom ñi nga askanoo ci Seyduna soxna Fatima boog wala Seyduna Hasan mi nga xam ne mooy doomi Seyduna Ali di doomi soxna Fatima ba tey nee nañu boo toppee seen cosaan daal foofa lay jeexe ay surafa lañ ñu ci siiw lañ te ni ko sëñ Mat Lamin waxee rek nee na buñ la waxutoon ne sax ñu cosaanoo ci ay sëti yonent lañ seen jikko ak seen melokaan ak niñ leen xamee ci ngor ci diine ci jub nangoo jàng alxuraan jaamu yàlla seen jikko jooju rek wane na ne ñii moom ay nit ñu baax lañ naka jekk ci lay waxee nag ne am na mbokkam moo xam ne ku ñuy wax Cheikh Makhtar Bintaloo bokk ci kilifay yoon wi nee na moo ko nettali woon nee na dafa am bis ñu toog ci wetu sëriñ bi di wax ci Mauritanie ba tudd fa génn giir goo xam ne ñoom la ñuy woowee aalu muudinal la nee na sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ne ñooñu ñooy sunuy maam te ñooñu boo demee ca Mauritanie ñëpp nangu nañu seenu sharaf kon noonu la su ko defee way juróom moom ma wax léegi di soxna Mariamu Buso ni ma ko waxee di doomi Mouhamadou Buso ñu gën koo xam ci sëñ Buso bi moom it muy doomi meneen Muhammad mu ñuy wax Matabara muy doomi Hamad di doomi Ali ba
ba fa càlla la ga yem kon sëñ bi da ngay mën a wax ne rek ci wetam yépp rek yàlla da koo tànn ngir waajal ko ndax loolu dafa bokk ci ni yàlla daan tànnee yonent yi da ngay gis mu koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko xoolal ci diw maanaam waskur fil kitaabi Ibrahima sa maam la maami yonent bi la boo xam joo xam ne daa am yoonum jaaroon ba yàlla may ko lim ko may kon lu mel noonu rek mooy amaat ci bi sëñ bi tànn bi sunu borom di tànn sëriñ ba mag biit kon ci diggante boobu la feeñe fa la màggee it ak ndawam nag nekk lu yéeme loo xam ne sunu borom misaaloon na ci ne wanoon na ci ne rek kon kii bu ñëwee ku yéeme lay doon boo demee ci Minanul Baax Xadim sëñ Basiiru mi ngi koy nettali ci wane importance bi way jur wu jigéen am ci doom ni nga xam ne noonu la soxna jaara doon formé sëñ bu mag bi nga xam ne sëñ bi bari na loo xam ne ci way juram bu jigéen woowu ci la ko teel a jàngee te boobu demagul daara ba ci ak jaamu yàlla sax da ngay mën a wax ne soxna jaara moom moo ko jàngal sëñ Basiiru nee na am na bi sëñ bi dafa dégg soxna jaara di am ñu muy waxal ba naan leen taxaw guddi dafa bokk ci jikkoy gaa yu baax yi nee na boo ko sëñ bi déggee rek dafa ba guddi jotee dafa dem taxaw ca digg ëtt ba nga xam ne boobu sax dese naa comprendre dëgg-dëgg sax liñ jublu ci taxaw gi pour wane la na rek maanaam ku teel a maroog boroomam la sëñ Basiiru nee na bi muy doon ndaw lool sax tolloon na foo xam ne xëy na baat yi day xaw a diis nag léeg-léeg maanaam bi mu wàccee daal ba bi muy nekk koo xam ne toll na ci ñaari at wala lu ko jege bi mu wàccee nangootu tax di tëdd ci lalu booy juróom bu jigéen nga xam ne da daan tëdd ci sijaada gi rek fa la daan nekk lu dul ñu forcé ko xëy na wala yu mel noonu mu ne bu ki ko yoroon ki nga xam ne moo yoroon sëriñ bi ci ak ndawam nee na nettali na ne bu ko masaana boot maa ngi jéglu baat bi nee na bu jubee ci mbooloo moo xam ne ay caaxaana fa nekk wala fu ñuy mooy yàlla nee na day yëngatu gu tar goo xam ne ki ko yoroon sax day mujj tiit ba day wëlbatiku wàññi ko wala mu soppi aw yoon nga xam ne loolu dañoo demoon ba xam ko ci moom xeet yu mel noonu nag da ci daan def yu bari yoo xam ne sëñ Basiiru nee na dañoo dem sax ba mujj di sikk sàkk ci maanaam xelam mu mat ni war ne est-ce que kii maanaam nit kese la wala déet daal am na yàgg voilà waaye nee nañ biñ demee nag ba mu toll ci jàng ni mu meloon ci njàng mi nag loolu moo dalal seen xel bañ xam ne kat kon kii ndeke xëy na sunu borom waajal la rek waaye xel mi dara sikku ci bi mu tollee ci jàng kon noonu la demee daanaka moom da ngay mën a wax ne rek dafa feeñ jamono rek daal di tàmbalee jàng ndax barab bi mu nekkoon environnement bi daara la woon way juróom bu góor la doon jàngale way juróom bu jigéen di jàngale kon moom dafa feeñ rek bokk nekk ab dongo boo xam ne mi ngi jàng ci diggante ay way juróom moo tax daanaka njàngam dafa teel a mëneesu leen wax ne la fii la tàmbalee rek daanaka da ngay mën a wax ne daa feeñ rek daal di tàmbalee def li muy def waaye teewu tamit way juróom dénk na ko ñoo xam ne jàngee na ci ñoom ku mel ne sëñ bu soobe moom nga xam ne nekkoon na ci loxoom ak ku ñuy wax Sàmbatu Kulóor Ka ak ku ñuy wax Tafsir Maxtaar Ndumbe nga xam ne maamam la ñoo ñëpp jàngal nañ ko am na ñuy wax ne fa la jàngee ba mokkal am ñuy wax ne lu jiitu muy mokkal Tafsir dafa wàccub liggéey sëriñ bi daal di ñibbisi ci kër way juróom bu góor nga xam ne ci farluk boppam ci la mokkale alxuraan ba bind ko waaye daal li ci ala kulli xaal li ci mën a xew mooy rek ba mu tollee ci jàng moom jàng na njàng mu wér ci diggante ñooñu ma la tuddal bindi kaamil ay yu du jeex mu xereñoon ci lool nag doon ci def loo xam ne da ngay xam ci lañ xamee ci la seen xel dalee ci ay waajur ni ma ko waxee léegi bi mu jàngee alxuraan ba noppi ca it daal di soobu njàngum xam-xam ndax waajuram mi ma la waxoon léegi Maam Mor Anta Sali nee naa la daara la yoroon kon moom am njàngum xam-xamam foofu la ko tàmbalee ci Maam Mor Anta Sali mu jàng ci moom it daanaka li ëpp ci xam-xam yi man nga ne fa la ko jàngee donte sëñ Mat Lamin nee na léeg-léeg daan na dem Saalum bu demee Saalum jamono yi mu fay nekk daan na wérlu yenn xam-xam yi ci magam Maam Mor Jaara naka noonu it ku mel ne Xaalima Jaxate Kala encadré na ko bu baax moom tamit ci wàllum jàngam surtout ci wàllu poésie naka noonu it Ahmadul Yeddaali mi nga xam ne moo nekkoon Njaañ moom it sëñ bi daan na jël ci moom ay bind
kon man nga ne njàngum xam-xamam ci dig-digal boobu rek la ngay gis ne kon moom it kilifa yu mag yëpp jàngal nañ ko alxuraan. damaa bëgg sax ñu taxaw tuuti foofu si njàng mi ñu jox sëñ Mor mu def taxaw seetlu si incha allah li nga jot a wax si askanu sëñ bi ak feeñam si jamono si zahir ndoogee bu noppee ñu doog a wéyale si njàngum sëñ bi comme sëñ Mor ñu jox la kàddu gi nga wax sa gis-gis si li nga xam ne sëñ Jili indil nañu ko tey ji si askanu sëriñ bi ak feeñam jamono si zahir. macha allah. waaw jërëjëf sëñ Abdou noo ngi sant sëñ Jili bu baax ci li nga xam ne jot na ko indi mooy kanu sëriñ bi am na lu mu leeral ci ay maamam feeñuk sëriñ bi ak tàmbalik am njàngam sëriñ Touba di koo xam ne benn tomb boo wax ci moom rek lu mu tuut tuut day fees dell ak xam-xam yu làmboo ay jàngat ndax daa am bayit wu sëriñ Jili ubbee te bayit woowu dafa dugg ci biir dunduk sëriñ Touba gépp gis nga wax ki mu wax ne xos xayaatan laa turaa li xayri mujizatan baanat li usni xayri doon gim maanaam dund gim yor te dund googu kenn mus koo gis ci kudul moom mu dellu waxaat fene ne subhaana man ja'alani li Mustafa mujizatan wala jaada bi istifa maanaam moom mujiza la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax na àlal si akramini bi kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni maanaam kéemtaan la ci mboolem lu yàlla bind loolu du càgg ni dañuy xool sëñ Tuubaa moo xam ne daa dem ci géej gi ba ñëw nekk njaareem nii mag ñi wër ko ñu ne kii ak kéemtaan la loolu xëy na loolu la ñuy gën a marqué ndax loolu mooy gën a feeñ ci li ñuy fàttaliku te mooy gën a feeñ ci am mbindam waaye boo digloo ni sëñ Jili waxee day mel ne moom moo gise boobu mu doon ci di kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom bi mu feeñee rek ci la loolu tàmbalee te ci lañ tàmbalee gis loolu muy benn baat bu sëriñ Basiir wax rek ne xuliqa rabbaaniyan dañ ko bind mu yàlla maanaam dañ ko bind spécial mu jëmm joo xam ne ci yàlla rek lay mën a nekk ndax moo tax muy wax ne moom ci boroomam la jóge ci boroomam la newoon ci boroomam la dellu mooy ku musta génn yàlla benn seconde ba gën a néew wax mus koo génn boroomam ndax gis nga wax gi wax ne barra anil xaalixu min siwaahu loolu lu yéeme la maanaam lu dul yàlla moom set na ci amul seet naa ci lu baax amul seet naa ci lu gën waaye yàlla rek la wax lu dul yàlla seet na ci loola noonu la ko yàlla bindee maam yàlla du ko bindee moom Sëñ Tuubaa yàlla du ko bindee ci ni mu feeñee ba niñ ko noppee gis musta yëngu musta yëg musta ne ci lu dul boroomam waaye loola nga xam ne moom la yàlla togal ci moom askan wii Sëñ Jili tudd muy waajtaay yi nga xam ne ci lañ ko jaarale ci saahir ndax waajtaay yooyu mënut a ñàkk waaye waajtaay yooyu nag jamono ju ne jëmm ji yàlla di indi ci kaw suuf mu war a dundal lislaam am lu mu fi liggéey sunu borom da koy jaarale ci askan woo xam ne ba ñu leen xamee ba tey ba ni mu feeñee ñoom ci diine lañ leen xam ak ci lu baax nga xam ne muy boo ñëwee ci mamaaram mi gën a siiw ci maami sëriñ bi da ngay seet lim def ci Sénégal rek ci ay taali jàngu yu fi am yoo xam ne nii ci bosam la juddoo taxawaay bi amoon ci diine ba ci li ko indi bawal nga xam ne taxawu si ay mbokkam ci diine ak mbokki sëriñ daaraam moo waroon ak ñoom ba niñ ko daggalee foofu waaye ni ko sëñ Jili di waxee sëriñ bi ci ak ndawam am na sax fu sëñ Basiiru di wax ne maanaam biñ jàppee ne sëriñ bi xelam neexut li tax ñu dellu si xam ne kii xel mi neex na mooy dañoo gis ne du jëm mukk ci lu koy lor ci lu am njëriñ rek lay nekk ñoo xam ne kon maanaam bu fekkoon ne xel mi neexut léeg-léeg sax mu def dara loo xam mën na koo lor wala yooyu loolu di benn ci kéemtaan yooyu nga xam ne moom lay junj kon daal ci gàttal sëriñ bi ci 13e siècle bi nga xam ne moom ci la feeñ dafa bari lool lu muy wane te bu nu gënee xuus ci jotaay bi sëriñ ji dana ci indi ci diggante bi siècle bii di jeex mooy bi mu feeñ moom
ak bi beneen bi di dugg si lan moo ci xew ci la ñuy gën a comprendre mission sëriñ bi dëgg-dëgg ndax maa ngi jubloo junj foofu mission Mujaddid bi nga xam ne moom da ko amaale ndax sëriñ Tuubaa du jëmm joo xam ne dañuy jeg-jeg ne ab nangam la mu jeex waaye moom daa sol mbubb yu bari jamono bu nekk ak mbubb mañ mën a waxtaanee ndax wax na ci ay ñaanam ne sunu borom wajal ni bi jaahihi minal mujaddidiin ñaan na ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom bokk ci mujaddid yi loola bokk ci mbubb yi mu sol yoo xam ne nii waxtaanam la à part nga xam ne lépp luy critère boo xam ne ay borom xam-xam càmbar nañ ko muy mbubb mu borom xam-xam yi natt ne comme jot ab mujaddid nga Sëriñ Tuubaa bi nga ko solee daa yem ci moom cëkkut ëpp daa yem ci moom sekk ci wet yëpp moom laa junj ci foofu mu feeñe adduna ci siècle boobu ak siècle ba ñu topp it la nga xam ne moo ci nekkoon ab liggéeyam kon du ñu bëgg a taxaw ci jàngat yi lu yàgg lool ndax li sëñ ji li war a développé bari na dañ koy bàyyi rek kon mu wëyal ci li nga xam ne moom la jotaay bu njëkk bi laaj première partie bi lim laaj ci mu mottali ko ñu door a dellu si waat incha allah. jërëjëf Serigne Mor Sourang si taxaw seetlu wu am solo woowu nga xam ne def nga ko si waxtaan bi nga xam ne Serigne Djily Ba baaxee na ñu ngi suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International ñuy fàttali ñu ngi si plateau dunduk Serigne bi ñu ngi am si weer bi di weeru tedd bi di weeru safar mel ni noonu nekk si première partie bi war a waxtaanee ak askanu Serigne bi ak feeñam ak yeneen yoo xam ne dinañ ko ñëwaat léegi jërëjëf Serigne Mor. kon xam naa ni bala ñoo defaat transition si seen Djily dañuy jox sëñ Basiru mu barkeeluwaat tuuti si xasaayid bu noppee ñu doog a ñëwaat si njàngum sëñ bi ak li si topp kon sëñ Basiru bismillah. ahmadu mughniyan taala an sina wa kaana li bi kulli shahrin wa sana أحمد مغنيا تعالى عن سناه وكان لي بكل شهر وسنة خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاريه سلام على وسيلة لك الماء الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له اليوم بسارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارحة مع سلام بالمنى مشارعة على الذي أحطيت مدادي مزمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل ومن مدادي خذ له ما شاء يا من له وجه الإنشاء يا ربنا صل صلاة طاهرة مع سلام لذاك قائرة على الذي أحطيت أقلامي مزمن بأبيض الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ومن خلامي خذ له تبصيرا يا من لنا أرسلته بصيرا يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام برداك زائرة على الذي أعطيت خرطاسي بخدم دمت إلى أوتاذي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل macha allah jërëjëf Serigne Bassirou Wade si barkeelu am solo woowu di fi yàlla ñu ngi bëggaat bu baax a baax si ànd ak jotaay bi ak yow kon xam naa ni Serigne Djily yaa ngi yemoon si njàngum Serigne bi jërëjëf ñu war a ñëw ba si tàmbalik taalif téere xam-xam yi ñu bàyyi la nga wéyalaat kon bismillah.
incha allah jërëjëf sëñ Abdou. sant sëñ Mor bu baax ci tënk bi ak sëñ Wade ci jàng mu am solo ne kon ni ma ko waxee léegi sëriñ bi mu tollee ci jàng te daanaka daa sosu rek ànd ak loolu ndax fi mu sosoo barabu sàkkuwaay bi xam-xam la way juróom wu góor bokk ci borom xam-xam yi gënoon a mag ci réew mi way juróom wu jigéen nit doonoon jàngalekat bu mag kon kooku daanaka da ngay mën a wax ne mook njàng ñoo ànd moo tax it am njàngam doon lu jàppandi lool sax Cheikh Mahamadul Basir da koy junj sax ci Minanul Baaxil Xadim di wane ne daanaka sëñ bi moom ay coonoom ak i déplacement am daanaka bariwut ci wàllu googu ni ma ko waxee léegi boo xoolee ñi ko jàngal alxuraan sax ñëpp ci même kii bi la rek ci même famille bi la muy sëñ Bousso bi mi njëkk a nekk ci loxoom ak ba ci Samba Tukulóor Ka ak Tafsir Mbàkke Ndumbe yëpp dig-digal boobu ñoo ñëpp ay way juróom lañ di ay maamam ñoo ko jàngal kon sëriñ bi daanaka li ma waxoon léegi ci askanam rek mooy ñëwaat fii mooy logique gu waxtaan bi boo koy def nga tàmbalee ci askanam ndax su boobaa dina tax lu bari di leer ci yow kon bi mu jàngee alxuraan ba yàlla defal ko ci mu géeju ci lool mokkal ko lool bind ko tafsir ko la ca war lépp mu def ko ci la soobu ci njàngum xam-xam ci way juróom tamit ba tey Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo jàngal ñi raw ci réew mi sëriñ bi tàmbalee foofa am njàngam foofa it mu wane ci kéemaan ko doy war ndax yàgg na ñoo xam ku farlu ci njàng waaye farlu goo xam ne àgg nga ci sax bu sa way jur wala bu sa sëñ daara amee yitte ju jàmp dalay jàngal bind woo xam ne yow egg goo ci pour nga jàngal ko ñi war a ñëw te ñoo la raw maanaam ak farloom eggoon na foofu daal am farloom eggoon na ci Maam Mor Anta Sali da ko daan jox bind woo xam ne bu diw ñëwee nga jàngal ko te bi ko Maam Mor Anta Sali di jox sëñ bi eggagul foofu ci am njàng pour wan la xëy na fi intelligence am tolloon sëñ Basiiru da ko ubbi sax buntu da ko jagleel buntu boo xam ne lépp ci loolu lay wax nga xam ne nee na sax sëñ bi mas na leen a nettali ne leen bi may toll ci jàng kenn melutoon ne man ci daara ja ci farlu daal di ne am na nag ku tuddoon Balla Maam Touré bokkoon ci waa Lappe ne leen kooku moom jàmbaar la woon moom daanaka mën naa ne jege woon na ma ci farlu daal maa ngi moom sorewuñu woon daal ne leen waaye nag kooku li ma ko rawee woon mooy dama ko gënoon a sàmm te teew moo tax moom sax daf ma ci daan roy nga xam ne sëñ Basiiru dafa wax ne sëñ bi loolu mu wane maanaam raw gi mu raw kooku wan googu mu ñu ko wan daf ñu ko doon wan pour jox ñu leçon rek pour ñu jàng ci waaye nekkutoon wane goo xam ne xëy na da ci damm wala di ci wane ma ngoog kon foofu la ak intelligence am ak farloom foofu la tolloon bi mu nga xam ne loolu dafa dem ba mujj sax Maam Mor Anta Sali daanaka da koo bàyyee daara ji xam ne sëñ Tuubaa moo nekkoon jëwriñ ji ndax sëriñ bi dafa nekkoon mën nga ne secrétaire way juróom Maam Mor Anta Sali foofu nag li fi am solo te mat a bàyyi xel mooy sëñ Tuubaa laata muy doon lim doon nañ xam ne dafa am ngërëmul way juróom daa am ngërëmul way jur loolu lu am solo la ci dunduk sëriñ bi te day mel ne ñu bari duñ ko bàyyi xel sëñ Mat Lamin Jóob day wax ne sëriñ bi fi way juróom nekkee mësta jéem a feeñ wala muy jéem a taxawal dara lim defoon mooy wommatu ci ginnaawam def ko sëriñam muy kilifaam boo xoolee ci mbindam yu njëkk yi da nga ko ciy gis xaalam nu cheikh yi ndax moo nekkoon sëriñam ci pas-pas ci njalbeenam moo nekkoon sëriñam it ci xam-xam waaye wommatu goo xam ne à 100% ba ci sax liggéey mën nga ne ci wàllu bind ndax booba loolu aada la woon ju fi amoon ci nit yi diine yi mooy daan nga bind téere bu jafe wala nga bind ab kaamil mën nga koo wecc ko ci njëg goo xam ne mën na laa jariñ loolu nag sëñ bi di cee defal sëñ Mor Anta Sali lu takkoo daan bind di ko wecceeku di ko ñëw di ko jox mu koy def ci kër gi nga xam ne dafa daan jàppale way juróom ci doxalinu kër gi mooy ki ko gënoon a jege man nga ne moo nekkoon secrétaire am ndax Maam Mor Jaara ko mag certes waaye Maam Mor Jaara
sëñ Mor Anta Sali da koo féetale woon sëñ Boussoobe ba nga xam ne moom mu nga woon ak sëñ Boussoobe ca Saalum loolu mooy tax bu ñu demee ba ci kanam sax dina gën a leer li taxoon waajibaat wala boog warteef ak taxawaay yu bari sëñ bi daan ko am ci wetu Mamor Anta Sali te magam newu fi looloo ko waraloon ndax Mamor Jaara ma nga féete woon ak sëñ Boussoobe kon loolu la sëñ bi meloon ci digganteem ak way juram da koo taxaw bu baax a baax sax ci wet yëpp loolu moo tax Mamor Anta Sali dafa mujj sax bàyyee sëñ bi daara ji nga xam ne sëñ bi mooy jëwriñ ji sëñ bay jàngal ñëpp sëñ bi demee ba géeju lool moo mujj di jàngale mboolem ñi Mamor Anta Sali daan jàngal yàlla def ci taw feexit dongo yi sëñ bi lañ gënoon a jubu sax ci mu jàngal leen maanaam sëñ bi jàngal leen moom lañ gënoon a bëgg Cheikh Mouhamadul Bachir nee na dégg na ne ñu ne ko Mamor Anta Sali dafa doonoon ku xaw a bar buy jàngale day bar ba noppi it bëggul woon bu la jàngalee ba noppi nga topp ci di ko laajaat am ne nee na sax sëñ bi sax noonu la ko jàngale waaye sëñ bi moom da ci daan def farlu koo xam ne bu noppee dana ca sëgg koo xam ne daf ca yitte joo xam ne dana ko mujj man ba di ko jàngal sax ay moroomam ci noonu la jàngee ba yàlla def muy géej nga xam ne ci nekkoog way juram bi mu jàngee xam-xam ba noppi continuer di jàngale ci la tàmbalee bind nga xam ne téere bi mu njëkk a bind mooy Mulayyinu Sudur mi ngi ko bind ci nekkug Mamor Anta Sali téereb xam-xam laay wax nag mu ngi ci loolu defe naa sëñ Mat Lamin indi na ko ci Ixnaawul Xadim wala ci nub sax wala Irwa de du ci Irwa bi ci yooyu rek moo ko sëñ Mat Lamin wax na ko ne sëñ beek ko wax kon bim ko bindee ak yeneen téere yu mel noonu maanaam li ma bëgg a wax mooy rek kon production littéraire sëriñ bi tàmbale na ko ci nekkuk way juram Mamor Anta Sali moo tax sëñ Mat Lamin wax na ci Irwaane sax Mamor Anta Sali sax daan na jàngale téere yi sëñ Tuubaa bind maanaam nee na Mulayyin ak Mawaahibul Xuddus Mamor Anta Sali moo ko jàngal sëñ Cheikh Coro ak sëñ Afe ñoom ñaar Mamor Anta Sali moo leen ko jàngal maanaam kon sëñ bi muy nekk ak baayam ci la tàmbalee bind ay téere xam-xam yooyu leer gum leer ak barkeel gum barkeel tax na baayam Mamor Anta Sali bàyyi téere yam doon jàngale jël téere doomam ji di Cheikhul Khadim di ko jàngale ci daara ji nga xam ne programme bi mujj gi Mamor Anta Sali téere yi doomam ji bind moom la def programme bi ci daara ji ba moom ci boppam daan na ko jàngale kon loolu ci ay jaar-jaaram la ci wàllu jàng ak ci wàllu production ni ma la ko waxee woon léegi encadrement yi tamit borom xam-xam yu bari Xaalima Jaxate Kala ci la bokk Mamor Jaara tudd naa ko ci Mouhamadou Yeddaal yi moom nekkoon Njaañ ci la bokk kon nii la sëriñ bi doon dundeek way juram jamono yooyu tamit way juram mi ngi nekkoon diggante Saalum ak Kajoor ndax xam nga Mamor Anta Sali dafa tàmbale dafa am xew-xew bu amoon ci réew mi kilifa gu ñuy wax Maba Jaxu Ba doon woote ci diine dajale woon sëriñ sépp nag ca Saalum bi mu leen fa yóbboo nag bi muy yóbbu sëriñ si Mamor Anta Sali mi way juru sëñ Tuubaa daa bokkoon ci ñam yóbbu sëriñ bi it bokkoon ci ña nga xam ne demoon na foofa ca Saalum ba mu demee Maba Jaxu mi ngi dëkkoon fi ñu naan Ñooro Mamor Anta Sali dafa yoroon daara te moom daawut nangoo dëkk ak maanaam ci capital bi fi buur bi nekk wala fi kilifa yi nekk daal daawut nangoo nekk da daan préféré wut isolé wut barab boo xam ne dana fa mën a nekk mook ay dongam ngir lim bëgg a def ci wàllu jàngale ci wàllu yar mu am barab bu mu dëppool ci la ko waxee Maba Jaxu Maba daal di koy sancal juróom-ñaari kilomètre fi mu nekkoon ci Ñooro loolu moo waral Poroxaan maanaam Poroxaan rapport bi mu am ak ñun loolu moo ko indi woon Mamor Anta Sali bi mu fay dem bi mu demee Saalum foofa la dëkkoon yóbbaale njabootam soxna Jaara Buso ci jamono jooj ñu fa nekkee fa la ko sunu borom moome ñu denc ko fa lenn ci njabootuk sëriñ bi fa lañ sëñ Mor Anta Sali fa lañ gënee àdduna ku mel ne maam Cheikh Anta ku mel ne maam Thierno it ci gox boobu la gënee àdduna ak ñu bari ci njaboot gi kon loolu moo fa yóbbu woon Mamor Anta Sali ci Saalum bi Maba Jaxu wàccee nag bi mu xeexeek waa Siin ba yàlla moom ko ginnaaw bi nag ña fa demoon ñu bari ñam fa yóbboon ñu bari dañ faa jóge kenn ku ne dellu fa nga jóge woon am ñoo xam ne dañoo continuer dem Gàmbi yu mel noonu Mamor Anta Sali nag moom ba mu fa jógee ba ñëwaat ci barabam wala boog fi mu jóge woon jamono yi Maba di woote ci Saalum booba tamit daa tombeek buur bu ñuy wax Lat Joor Jóob nekkoon ci Kajoor amoon jafe-jafe moom tamit moo ay mbokkam ba tubaab bi jàppale menn mbokkam
moo xam ne Lat Joor ba mu ci jógee ci la ne day dem Saalum ba mu demee Saalum foofa it dafa doon sàkku xettali maanaam koo xam ne dina mën a ànd ak moom xettali ko ba mu xeexaat ba moom Kajoor bañ tegal ko condition yi ko tegal dig ca Maba mu nangu Maba ne ko nag bu ma jógee fii nag bañ xeex ba noppi dinañ ànd ak yow waaye far yàlla dogalut loola foofa la Maba wàccee liggéey waaye yàlla addunay dox ba Lat Joor nag ña ko kii yoon daal di koy woowaat xamal ko ni léegi mën ngaa ñëw ñu ànd ak yow fal la Lat Joor daal di ñëwaat ñu def ko dammel ci Kajoor Lat Joor nag période bi mu nekkee Saalum dafa nekkandoo woon ak Maam Mor Anta Sali mi di way juru sëñ bi foofa lañ xamante mu gis ci moom jikko yu ko doy la période bi mu nekkee Saalum it yàlla xiir na ko ci lislaam ba nga xam naa amoon na rêve ne saa yu amatee ak nguur moom ci lislaam la koy atte par yàlla dogal loolu bi mu moomaatee Kajoor nag doon dammel ci la ne nag léegi day attewoo ci diine ci la daal di xalaat ne ba mu nekkee Saalum kat am na kilifa gu baax gu mu fa nekk ndooloon muy Maam Mor Anta Sali léegi kon su boobaa kooku lay woo mu ñëw nekk conseiller am wala boog nekk ku koy atteel ci diine kon loolu moo leen boole ci la ñëw wax ko Maam Mor Anta Sali d'accord ne ko nag nangu naa di la dimbale ci diine di la ci conseiller waaye nag la ma waxoon Maba rek laa lay wax mooy du ma dëkk ci capital bi nga xam ne booba Lat Joor mi ngi nekkoon fu ñu naan kër Amadou Yàlla ci la sancal Maam Mor Anta Sali dëkk bu ñuy wax Pataar foofa la lenn ci njabootuk Maam Mor Anta Sali it gënee àdduna kon Pataar googu moo njëkk a nekk barabu Maam Mor Anta Sali ci Kajoor mu nekk fa saa yu waxtu bu ko buur bi soxlaa mu ñëw ci wetam ginnaaw bi it Lat Joor kon foofu fa la daara ji njëkkoon a nekk maanaam lu jiitu ñuy ñëw Mbàkke Kajoor foofu moo nekkoon étape bi ko précédé foofu it sëriñ bi ci la amee occasion wu Mouhamadul Yadaali moom ma la doon wax léegi doon ko jàngal ak ku mel ne Xaadima Jaxale doon ko encadré ginnaaw bi ci la Lat Joor changé capital bi jëlee ko kër Amadou Yàlla yóbbu ko Sugeer bi mu ko yóbboo Sugeer it day yóbbaale njaboot gi yëpp ci noonu tamit Maam Mor Anta Sali wax ko la mu ko waxoon xamal ko ne du dëkk ci capital bi Lat Joor daal di koy sancal ci wet gi ci wetu Sugeer mooy Mbàkke Kajoor loolaa fa yóbbu foofu it Mbàkke yi Maam Mor Anta Sali daal di nekk Mbàkke Kajoor waaye yàggu fa ñaari at la fa am daal di wuy ji boroomam waaye ba mu nekkee foofa it bu ko buur bi soxlaa mu defal ko lam koy defal eggale ci daaraam boo xoolee foofa nag ci Mbàkke Kajoor ñaari at yooyu man nga ne daanaka sëriñ bee yoroon lépp boo xoolee mag ñi njëkk a topp sëriñ ba mag bi foofa lañ nekkoon ci daaray Maam Mor Anta Sali ji nga xam ne fu ne ci àdduna bi ci réew mi boog nit dana fa jógee di ñëw Mbàkke Kajoor ngir jàng si ndax daaray xam-xam la yoroon ju mag yoo xam ne fànni xam-xam yu bari te wuute lañ fa daan jàngale bi Maam Mor Anta Sali nekkee ci loolu nag nga xam ne moom it ni ma ko wax léegi ci diggam ak sëriñ bi relation yoo xam ne relation doom joo xam ne way juram gërëm na ko ci wet yëpp la donte amoon na yoo xam ne man nga ne mook sëriñ bi dëppoo wuñ ci misaal Maam Mor Anta Sali ni mu jegee woon buur yi daan jëflante ak ñoom sëñ Tuubaa moom loolu nekkutoon gisiinam waaye teewut daan na jëfandikoo ay teggin yoo xam ne dana fexe ba wax ak way juram li mu bëgg a wax ak moom te du ko offensé te du ci wane lu mu wërta wane ci diggante way jur ak doom Maam Mor Anta Sali bu ma saana wax ak moom dina xam ne lii ko sëriñ bi wax lii ko doomam ji wax mooy li wér waaye tamit dana ko xamal ne maslaha diine wala boog li nga xam ne daal diine sant na ma ko ca laa yem te day lu mënta ñàkk loo xam ne faaw ma di ko def kon noonu la doon dundee ak moom macha allah kon ñaari at yooyu mën nga ne mooy ñaari ati Mbàkke Kajoor yi fa Maam Mor Anta Sali dem def ginnaaw bi nag bi ci la Maam Mor Anta Sali daal di làqu sëriñ bi nag war a jiite liggéey bi ci Mbàkke Kajoor 1880 dig-digal boobu la jëm 81 boo demee ci meneen sax 79 la gën a jege li mu wax waaye façon dig-digal période boobu la rek ci la Maam Mor Anta Sali làqu bi mu làqoo it événement bu rëy la ci réew mi ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bi da caa am taxawaay yu am solo yu mu ca def bi mu làqoo Maam Mor Anta Sali ci lañ ko yóbbu dëkk bu ñuy wax Deqale it mi ngi nekk foofu ci Kajoor la tax ñu yóbbu ko fa it
kenn ci kilifaam yi nga xam ne dañ koo jox werd muy Masamba Anta Ceebo miñ tuddee sëñ Masamba foofa lañ ko denc. sëñ Masamba ginnaaw làqu way juram la gane àdduna xam ne Maam Mor Anta Sali nelaw na ay weer après muy soog a nelaw xam ne sëñ Tuubaa ko tuddee ko Masamba Anta Ceebo bi Maam Mor Anta Sali làqoo sëñ Mat Lamin da koy nettali ci Irwa un Nadim nee na bi ñuy dem mbooloo mu baree bari la sax moo xam ne ku nekk rek fu ne waaye jóge na fa bi sëriñ bi demee bañ nekk ci armeel yi foofa nag la sëriñ bi defee jëf ju yéeme mooy biñ ko dencee ba noppi ku ñuy wax nu mu tudd sax sëñ Tayba Manumbe Maar Silla mooy maami ñoom soxna Mayek waa kër sëñ Tuubaa yooyu moom moo taxawu Maam Mor Anta Sali ndax mbokkam la woon di ku ko jege lool biñ ko taxawoo ba noppi nag ci dénkaan yi ci lañ xool ci mbooloo mi xam naa sëriñ bi mel na ne nekkutoon ci mbooloo mi dal ñi jege xawoon naa sori nee nañ sëñ Tayba laajte ko ana sëñ Bamba sëñ Mat Lamin nee na booba noonu lañ ko woowee sëñ Bamba nee na sëriñ bi daal di wuyu mu ne ko jegesil nee na sëñ bi daal di ñëw taxaw foo xam ne bu sëñ Tayba waxee dina ko dégg te du ci toggoo benn coono nee na bi mu taxawee ñu ne ko ñëw mbooloo mi insisté ñu ko ñëwal sëñ bi ne leen fii baax na fekk booba nee na sëñ bi li mu doon bañ mooy ay tegginam da doon bañ a jéggat ci biir mbooloo mi loolu moo tax mu taxaw noonu bi ñëpp waxee bañ mag ñi fa nekkoon daal ku ne sànni ci kàddu yi rafet ni nga ko xamee ci funérailles yi niñ koy defee rek ci lañ ko proposé nag ne ko ginnaaw gis nañ ne kat sëñ Mor mii moom liggéey na ba yàlla dogal na tey wàcc na te am na rôle yu am solo yu mu doon joué ci digganteem ak buur yi dañoo bëggoon buñ jugee fii ci armeel ñu àndandoo def délégation dem ca buur ba di Lat Joor suñ demee nga waxtaan ak moom jaal ko xaritam bi su ko defee ñu nit ñu waxtaan ak moom ngir nga remplacer sa waajur maanaam ñu jox la place bi nga xam ne place de conseil bi nga xam ne moom la sa waajur doonoon ñu jox la place boobu nga nekk fa bi ko mag ñi proposé loolu sëriñ bi it bañ waxee ba noppi mu daal di leen di sant ci seen taxawaay bu am solo gërëm leen it ci seen njaal miñ ko jaale daal di nangu liñ wax lépp ba mu des nag ne leen seq samay jéego moom naan damay dem ci kër buur loolu moom jomb naa ko du sama mbir bi sëñ bi waxee loolu nag loolu xaw a def benn bruit bu rëy rëy daal ci waa dëkk bi sëñ Mat Lamin day wax ne ñaari xaaj lañ def ñenn ñi dañoo yéemu ndax kii nga xam ne kat man nga ne ndaw la ci ñoom di seen doom mën a am taxawaay bu mel nii mooy ñi nga xam ne yàlla lu baax moo leen ñor nee na ñooñu dañoo yéemu woon ci sëñ bi yitteem ju kawe ji ak pas-pasam bii ñi nga xam ne it gisuñ lu dul àdduna ñoom dañoo jàpp ne lii daal du yëfi nit kii daal occasion bu toll nii ak opportunité bii daal nga mën koo rejeter moom lii ko ànd ak sa xel du ko def sëñ Mat Lamin nee na ci ñaari groupe yooyu sax ci la sëñ bi wayee ñaari xaaloo benn ba mooy xaaloo safihun mooy nit ñi nee nañ man de damaa dese li tax ñu ne damaa dese nag weesuwut lii ma dëgmal mooy yoonu yàlla mooy jub mooy nangam ak nangam waaye bu fekkee loolu rek moo tax ñu ngeen ne damaa dese de loolu moom feer naa ci aw ma ci jafe-jafe mu ne geneen xasida gi it mooy xaaloo li yarkan mooy nee nañ ma naa jeng dem ci bunti buur yi ndax loolu dina tax ma mën a am poñetum àdduna bu doon jamono yi léegi da ngay mën a wax ne rek loolu su ma ko defee su ma demee ci présidence nekk conseil dina ma permettre ma mën a am ci 4x4 yi ak ci passeport diplomatique yi ak nangam xeet yu mel noonu ci waxin sëñ bi nee na li ma leen tontu nag mooy yàlla doy na ma te doyloo naa ko su ma amee aajo wala ma amum tiit kenn laa ci yaakaar muy borom aras yow mi may yedd nag ci rejet bi ma def ci opportunité boobu yow mi ma ci yedd jarul nga ma ciy yedd ndax ñàkk gi ma ko ñàkk aw ma ci jafe-jafe te bu fekkee lii défaut la ci man défaut boobu moom na leen wóor ne défaut la boo xam ne bu ma fier la nga xam ne moom dafa assumer ay responsabilités am boole kon ci loolu la sëñ bi nekkoon daal di wéy nag
dellu ca daara ja di wéyal la nga xam ne moom la ko bàyyee woon muy jàng ak jàngale kon sëriñ bi ginnaaw làqu Maam Mor Anta Sali moom moo donn daara ja continuer ak donga ya di leen jàngal nam ko baaxoo nam ko daan defee naka jekk loolu nag da caa nekk ab diir yaakaar naa ca déwén sa rek wala lu ko soriwut ci la nag lii tàmbale mooy wooteem bu rëy bi nga xam ne mooy yoonu murit kon da ngay gis ne sëñ bi ko sunu borom di jox ndigalul mu woote yoonu murit dafa naka jekk dafa nekkoon ci lu baax dafa nekkoon ci mission ba ni Maam Mor Anta Sali làqoo nag sëñ bi doon kilifa gi nga xam ne da nga koy mën a tëkkale rek li alxuraan nan fala ma balaxa asudda mën ngaa wax loolu ci la ko nag sunu borom jox ndigalul nag mu woote lii nga xam ne mooy yoonu murit sëñ Madu Lamin daf koy wax ci Irwa un Nadim ne am na ku ko nettali ne ko sëñ bi daf koo wax ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musaafaha dafa wax ak man ne ma rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars na nga yar ñii nga àndal ci yitte ju kawe te bul yam ci njàngalem kese maanaam da nga leen di éduquer ci li tubaab naan détermination spirituelle te bañaw yam rek ci liñ naan les connaissances livresques kon loolu moo nekkoon ndigal li ko yonente bi jox kon da ngay gis ne sëñ bi ndigalul yàlla la am ci woote yoonu murit sëñ bi nag bi mu jotee loolu dafa daal di def déclaration nee nañ yorub àjjuma la xëy rek dajale dong yi fa nekkoon ngir jàng ñëpp mooy ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ci jamono yi sëñ Mor Anta Sali doon sàkku xam-xam tem leen di jàngal waa daara jépp la dajale da nga ne ay téeméeri nit ñëpp dajaloo sëñ bi def déclaration ne leen képp koo xam ne da nga fee ñëwoon ngir sàkku xam-xam man ngaa dem feneen foo ko mën a amee koo xam ne nag li nuy wut te yitteel ñu moom ngay wut man ngaa ñëw ñu dem bi mu waxee loolu nag coow li mel ne tulleeg maa la niñ koy waxee ci daara ji ñii gisee nii ñii gisee ne sëñ Madu Lamin nee na ba décision finale ba daal mooy majorité bi moom ñëpp dañoo dem mu des fa ay benn yooyu mooy ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Touba sëñ Adama Gueye sëñ Massamba Diop sëñ Ibra Sarr sëñ Daaru Asan ila axiri yi ba mu jeex macha allah xam naa ni foofu la ñuy taxawande sax li nga xam ne indi nga ñu ko jëm si njàngum tàmbalee taalif téere yi ba si làkku sëriñ Maam Mor Anta Sali mu mel ni indi nga si lu yaatoo yaatu xam naa ñu ngi may signalé di wax ni waxtu bu ñu cërale woon dafa mel ni day waaj a mat xam naa dañuy jox directement sëñ Mor rek mu indi taxaw seetlu si li mu jot a sëñ Jili jot a waxtaan bala ñoo yëkkati jotaay bi sëñ Mor bisimilah. jërëjëf sëñ Abdou Khadre jërëjëf sëñ Abdou Khadre ñoo ngi am mbégte ba tey ci waxtaan bi di am kontaan teg toog di dégloo bu baax ndax jaar-jaari sëriñ bi dunduk sëriñ bi buñ ko dee waxtaanee dafa am mbég mu muy yee ci sa xol dëgg la damaa jëlale sax ñuy wax ci sëriñ bi mbiri baatin yu la yéem waaye di la wax ne fii la jógee fii la jaar loolu rek cofeel gu kawe gi ñu am ci sëriñ bi day waral ñu di ci am mbégte lool li nga xam ne suñu Abdou Khadre mujj na ko wax jàngat bi ma ci njëkk def rek mooy sëriñ bi dafa nekkoon ci environnement boo xam ne dafa xam-xame li ko seq lépp mbirum xam-xam la wallaay ni waaye juróom daa yor daara di jàngale xam-xam nijaayam ji nga xam ne moom lañ ko jox sëñ Muusoobe moom di jàngale ba noppi sëñ Muusoobe moom nekk ci daara yi yeneen nijaayam yoo xam ne moom it maam la ci sëriñ bi moom it muy jàngale nga xam ne li ko wër lépp rek Sàmba Tukulóor Ka moom it di mbokkum sëñ Mor Anta Sali moom it di jàngalekat nga xam ne moom daanaka loxo bi mu dugg rek foofu daara lay doon loolu it formé na ko def na ci moom formation bu am solo ci xarañ gu mu xarañ ci xam-xam waaye nga boole kook nag xel mi nga xam ne moom la ko suñu borom tàggatale ba jox mooy loolu muy wax ne daara jëm ne woon ñum ñëpp daanaka moo leen daan raw ci njàng ba noppi gën leen sàmm waaye am na fa ne zakaawu àqal yi saara misla wax yi nee na moom intelligence bi ko yàlla defal dafa mujj mel ne wax yu maanaam liy jógee ci sunu borom daan agsi ci yónnante yi di jaar ci Seydina Jibril maanaam nga xam ne loolu dafay kawe am xel dafay réy loolu ba kawe am xel daa mel ne loolu moom xelam noonu la meloon waaye mu wax fa ne wahab liyal yawma kamaalal aqli wa zid bi aqli dëhra ahla naqli loolu mooy sunu borom nanga ma defal xel mu mat moo xam ne nii maanaam man day àgg ci sama xel gaa yi yër téere sax di toxal maanaam ci sama xel la ñuy dolli ko loolu di wane fu ko lu ko sunu borom waajale waaye ñu war a roy sëriñ bi bu baax a baax ci ni mu fonke woon ay waajuram
gis nga bi fi Sëñ Mor Anta Sali di nekk fi mu àggoon ci xam-xam ba mën a jël téere wesar bu mag man koo taalif way ko ay bayit wayin yu yéeme nga xam ne ba jamono ji boo xooloon téere boobu ñu ne la Sëñ Tuubaa bi mu ko wayee ci la làqu du la jaaxal maanaam ci mat gi téere bi mat ci wàllu luxa ci wàllu naxwu ci waaye ci wàllu xam-xamu tawxiid lu mel ne Mawaahibul Quddus ci misaal ndax ba fi mu ne ni ñun ci suñ majaalis yi mooy téere tawxiid bi gën a mag ci téere Sëriñ Tuubaa yi ni jàng ci suñ majaalis yi te Sëriñ Tuubaa nga bind ci jamono yu muy war a am fanweeri at te ba fi mu ne nii buñ la doon tëralal téere bi nee la Sëriñ Tuubaa doo ko bind ñu teg ci ayu bis mu làqu ci saaxir doo ko weddi da ngay doo ko weddi ndax da ngay jàpp ne ci moment boobu la war a toll foofu dëgg la loolu di waajtaay waaye ci wàllu xam-xam woowu ba tey farlu gi ci sëriñ bi farlu dafay dugg si ci mujaddid googu ma doon junj ci ginnaaw ndax moom dafa wax ne ujaddidu tawxiida wal furu'a maa tasawufin xawaa buru'a maanaam lim fa fekk ci téere tawxiid ak téere fiq ak téere tasawuf moom dafa fas yéene yeesal téere yooyu ngir gën a jàppandalal xam-xam ci génération ci ñu jamonoon teen moo tax ca Masaalikul Jinaan ba mu waxee ñi daan way ci tasawuf ñi daan bind ci tasawuf wax solo tasawuf daa dem ba yàgg mu ne lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha julla haadal jiili maanaam téere yi ñu doon bind ci tasawuf naam am na solo kilifa yëpp bind nañ ci waaye nag gudd yi téere yooyu doon bind doon gudd moo tax ñu bari ci waa jamono ji wan ginnaaw téere yooyu kon nag man dinaa dikk tënkal leen ay tënk yu làmboo xam-xam yooyu ñu bindoon yoo xam ne nii danañ ko mën a jariñu waaye ci ay wayam ba tey li bi mu dikkee war a way ci wàllu xam-xam ni ma ko waxee sànq rek dafa seet taalif yi ñu bàyyi xel lool ci jamono jooju téere yi ñu bàyyi xel lool di ko jàng te muy téere xam-xam yu wér yoo xam ne amul benn sikk sàkk waaye muy téere yu yamit ci mën a jàng mu yeesal yooyu moo tax mu ne tawaalifu saadaat yi ujaddidu naasihan li wajhi llasi ala midaadi wa marqami maanaam taalif yi sama sang yi ma jiitu taalifoon ñoom laay yeesal ngir laa biiru ko képp ku bëgg a jàng te dama koy def ngir jëmmi sama borom rek waaye taalif yooyu lan moo ci ne mu ne alayya tawaalifu lati yahtadi biha ida shaara bi gayru man faaza bil waxyi nawal qalbu minni basta ilmin yaqulu zat taallumi wa taalimi lillahi di dax yi maanaam warlu naa ci sama bopp taalif yoo xam ne nii bu soobee sama borom képp ku dul ab yónante bu ñuy wàcce cee wax yu rek taalif yooyu mën na laa gindi sama xol yéene naa génne xam-xam yoo xam ne nii dana womat kiy jàng ak kiy jàngale jëmale leen ci seen borom loolu ci ab liggéeyam la bokk waaye taalifam yooyu nga xam ne moom la taalifit suñ borom defal ko ca ay barke yu rëy rëy dugalal ko ci biir taalifam yooyu moo tax murid yi war a bàyyi xel bu baax mbindum sëriñ bi ak di ko jàng mbind di téere xam-xam yi ndax daa wax ne ataniyal mu'ti bi jaahil Mustafa salla alayhi taslima karimin istafa barakatal qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi maanaam daal sunu borom mi nga xam ne moo joxe ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma joxe barkeb alquran ak barkeb xam-xam yi jël barke yooya rek def ko ci sama téere xam-xam loolu diggante la boo xam ne faaw léeg-léeg ñu di ci taxaw comme ni ko sëriñ ji li waxee maanaam ni mu teel a yittewoo xam-xam muy mola yin sudur boobu mu bind nga xam ne yaakaar naa ci bidaayatul hidaaya la yaakaar bu imam Ghazali muy Mawaahibul Quddus boobu mu bind nga xam moo nekk mul barahin bu imam Sanusi loolu ci jéego yi sëriñ Tuubaa njëkk a wane la yuy tax ñu xam ne ndakate mbir mi lam ci jiital mooy xam-xam waaye fii sëriñ ji li daanele bi sa ginnaaw bi sëriñ Mor Anta Sali làqoo ne ci sëriñ Tuubaa doxee doylu gi mu doylu ak ni mu doyloo boromam waaye wala suraadiya xayral ilmi wa diini privilège yooyu ñu ko doon wax yëpp lam leen wax dane man privilège yooyu awma ci soxla la ma gërëm loo nga xam ne moom ku ci wax ak man mu neex ma mooy xam-xam ak diine sikk lii ngeen tuddee sikk nag moom ba di ma ci ayibal in kaana aybiya zuhdun fii xotaay mi huma maanaam bu fekkee man sama sikk samay défaut mooy dëddu wan ginnaaw gi ma wan ginnaaw poñeteefum adduna boobu man de sikk soosu sikk la soo xam ne neex na ci man du sikk su metti du sikk su tiis ci man jaaxaluma sikk su neex la ci man kon
loolu di wane nu ñu war a doyloo ñu nit nu war cee roy ndax sëriñ bi du caa gën ak dundam dañ koy waxtaanee nii rek di romb di jàll waaye da cee bëri point yoo xam ne dañ cee war a taxaw jéem cee natt suñu bopp jéem a roy ci loolu fi may daanelee nga xam ne moo ci mujj muy murit yoonu murit ni mu ko wootee loolu di wane ndigal dëgg waaye nag ndeysaan fonk gi mu fonk waay juróom ba ci bi fi waay juróom di nekk lenn lum jéem a moomal boppam baa mu taxawal ko boppam baa mu jéem koo déclarer boppam amul war ma jooju sax fi ne war ma ji bokk na ci bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee rek mënoon na ñu ñaanal ba nit ñi yeewee ko rek mënoon na ne acca ndongo yi na ñëw leen ñu soppi waaye warmal way jur bi tax na mu wëyal lam neewoon wane na lu wér la waaye nag daa am beneen mission bu koy xaar ci kanamam wëyal na ko ab diir ca nam ko daan defee daal di door a am digal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir woote yoonu murit ba kilifa yi ko njëkk a wuy si yëpp wuy si ko xam naa sëñ Jili moom ci ñaareelu xaaj bi danañu dikkal ci tàmbali yoonu murit ni sëñ Tuubaa doon yaree biñ ko wuysee ni mu leen doon yaree ak ni mu leen doon tarbiya ak yoon wam leen xàllal ak fa mu jëmoon ak ñoom ak nam leen doon sellale kon sëñ Abdou Lahad noo ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi sëñ Jili jërëjëf sant nañu bu baax a baax ci jotaay bi sëñ Bassirou Wade ak njàng mi am solo mi ñu ngi ciy sant bu baax kon noo ngi daanele foofu suñu kàddu rek ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy dunduk Serigne Touba tey jotaayu ni amal ci weer wi di weeru tedd di weeru safar ñu di ci ndokkeel mboolem taalib yi ak jullit yi jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf Serigne Mor Sourang mel ni wax nga ko say biir kàddu ñu ngi waaj jotaay bi nga xam ni moo si topp muy tàmbalik yoonu murit ak li si aju lépp ñu ngi jaajëfal ñëpp rek ñi nga xam ni ñu ngi doon teewlu jotaay bi nga xam ni mooy dunduk Serigne bi di xew fii si télé Dialibatoul International mu mel ni dañuy signaler ni waxtu bi dafa mel ni jege na kon seen Jili dañ lay wax nga wax sa kàddu gu mujj rek ba ñoo yëkkati jotaay bi incha allah. jërëjëf sëñ Abdou kon dañuy daal di joxe daje rek ba ci épisode bii di ñëw incha allah. di leen sant bu baax ci modération bi jaar yoon wi ak commentaire yi ak njàng mi lépp. di leen jox daje incha allah kon ci biir di ñëw rek di ndokkeel murid yëpp ci weeru tedd wi. ak ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ tëgmal incha allah jërëjëf. jërëjëf sëñ Jili sëñ Bassirou Wade ñu ngi lay sant bu baax si jotaay bi na amal yow xam naa ne du ñàkk na la joxaat nga barkeel lu gàtt rek yëkkatee ko jotaay bi ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jàppoon si émission bi ku si mel ni waa Dialibatoul Café nga xam ni ñoom ñooy sponsor TD yi di def liggéey bu am solo di sant bu baax waa Limaahi boutique yi nga xam ne ñoo ma solal di wax yéen ñi nga xam ne ba ngeen a ànd ak waa TD yi si sponsor ma ngeen ne woote si numéro commercial bi di 77 681 12 12 ma baamu ko 77 681 12 12 mu mel ni numéro bi mi ngi daw foofu si suufi écran bi kon ñu ngi leen di wax ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon sëñ Bassirou nga tëj ko si xasaayit bismillah. يسر رسول الله قدي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير موردي يسر رسول الله قدي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير موردي وقاني إلهي كل در بجاي من لو الدهر قدي دون لغو ومفسد محمد المختار لم يأت مثله وليس يدي مثل لهم نعم سيدي مرامي من المولى أتاني بلا زن بجاي سفيلا لمين محمد وثقت برب العرش عبدا له بي وما زال قلبي بالرضا ذات قيدي لخير البرايا من قلامي بشارة ولي قاد تقزيزا بالنفس تهتدي دعاني إلى إعياء إذا سار كونه لخير الورى ذربا حوى كل سودد أدياتنا تسفو لدى الله ثرمدا وعنا ما داين إلى قفو زيدد هوانا تعالي الحق والحق ديننا بإقدام ذي رشد حدا كل مرسد إلى خيرنا تنو المفاسد كلها وتنو لنا خيرات من
خير منجد زببت لخير الله ما لم يلق بي وذب لخير الدهر مولاي حسدي إلى الله بالمختار وجهت ما بي حويت زلالا فافيا خير مورد إلى الله بالمختار وجهت ما بي حويت زلالا فافيا خير مولد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إبليس